diplôme doo liggéey ci hôpital yi man Montefiore laa doon liggéey hôpital hospital Montefiore te ci kitchen bi laa nekkoon di raxas liggéey naa presbytérienne hospital te raxas laa doon def kon kenn loolu waaw te diplôme la woon waaw. kon xam nga dañuy dagg foofu ñëw ci actualité ndax dañu fee dund bés bu neex diggante Siteu ak ki nga xamante ni moom moo nekkoon Balla Gaye non mais boobu loolu li tax ñu ñëw ci mooy après dañu laa gisaatul ci lendemain bi nga génn la moo waraloon loolu. sama safar gi suba la jeudi bi dimbali ma ak Balla Gaye ak Siteu ngir jëmmi Serigne Touba te wax ma ci làmb ji wax ma ci màggal gi. mais tamit xam nga c'est très normal ñu dama laa ñaan sama xarit nga bugguma laa jànni bugguma laa gëdd barke Serigne Touba ay làmb yàlla nañ ci yàlla musal. waaw kon léegi safar bi est-ce que nañ gis Siteu. kan safar gi invité naa ñëpp Siteu ak ñëpp Balla Gaye góob mu ñëw ndax tànk bi dafa néew yi ba tey waaw yàlla na ko yàlla taneel tànk bi moom nii non kan yooyu yàgg na de. vidéo entraînement yi yàgg na boo ko gisee nii tànk bi ba tey daa néew yi waaw waaye man invité naa àdduna yëpp ay booy ñaaw ak Eumeu Sène ak ñëpp laa invité Franc ak na ñëpp ñëw maanaam ku la sëriñ bi ñor rek ñëwal ku la sëriñ bi ñorul nag jaru ko waaye nag foofu sëriñ bi rek lañ fay waxtaanee sëriñ bi rek lañ fay dund invité wu ma ku sëriñ bi ñorut ku sëriñ bi ñor ñëwut non dama ne ku sëriñ bi ñorul bul ñëw beneen soxlawuma dërëmu kenn soxlawuma ñaar dërëmu kenn bu ma kenn indil ndox bu ma kenn indil boisson maa sama xarit la Dakar Live moom xale bu am jom la maam Ali mi ñii ma jël si nii dañoo yàgg ak man su ma xewlee ay safar di da ngay gis ñuy indi ndox ak banaana waaye jéggal naa leen ko barke Cheikhul Khadim mbiri sëriñ bi bugguma kenn di ma ci jox dara ndax dama ko bëgg di ñàkkal sama bopp bugguma ndoxu kenn bugguma boisson kenn bugguma tàndarma wu kenn safar gii dinaa ko defal sama bopp ba mu mat màggal gi ma defal ko sama bopp sëriñ bi moo ma sédd boppam moo ma sédd ci bis bi te bu ma ko deful bu déwénee day téye li mu yor te bugguma mu téye li mu yor man ak sëriñ bi jëflante la dama koy wan ne sa màggal gi maa la ko gën a fonk fuuf loolu laa koy wan waaw dañuy santaat bu baax waaw ñun nag moom ci yooyu lañ ne waaw loo bëggati. mais comme yaa ngi daw suñu question te fii am na ay questions yoo xam actualité la. non actualité wu ma te voilà waaw. gis naa la nga wax si nga ne nañ bàyyi lépp ñu wax si màggal Sëñ Tuubaa gi mooy problème mu Mia gisee ak jëkkëram ñi si dugg ak ñooñu noonu naka nga gisee loolu. en tant que sëy ngay wax. non waxuma ci sëy dama ne la nañ ñu may muy Mia ak jëkkëram ak yooyu nañ ñu may ba màggal gi passé te dimbali ñu nañ ñu dimbali seen coow yooyu nañuy bàyyi ba màggal gi passé nañ bàyyi bu ñuy waajal koor wala di waajal ay màggal wala gàmmu ñuy indi seen problème yooyu nañ bàyyi ba ay 31 décembre seen fête yooyu ay 24 décembre ñu indi ko bu ñu bëggee coow rek pëtaxlu ko nañ arrêté yooyu bu ñuy lijjën seen lijjën nañ ko lijjën seen biir kër màggal gi bàyyu kenn mënu koo suul seen bàyyi sax mënu koo suul asamaak ay nit ñoo xam ne nañu yaru te bàyyi màggal gi ñuy pëtaxloog seen mbir yooyu di ko kaa nañ arrêté mbiri sëriñ bi bu xewlee lépp luy yu ñàkk fayda ak lu ñàkk worma ak lu teguwul day xaar loolu ñàkk na worma ñàkk na amul sens nit da ngay lijjanti sa nit ci biir problème kii nañ bàyyi di yóbbu seen bagage yi ci réseaux sociaux bi te wax ci màggal gi réseaux sociaux yi fi mu ne nii màggal gi rek ko yelloo waaye man ngay waxal de seen yu ñàkk fayda yooyu nañ ko yemale seen biir kër yi bu màggal gi xewlee réseaux sociaux yi ñooy yëkkati waaw yéen ñi ñëpp fi mu ne nii waratoo leen jël. Mbaye tàggoo ñu dem ñu nañ màggali jàmm ñu jàmm safar Serigne Saliou Thioune sama xarit la na xam ni na àdduna xam ni fa laay màggalee ren Serigne Saliou Thioune ndigal ak Mor Oussar suñu xarit suñu wëllëre ci ñoom laay màggalee ren ndax maa ngi jannatu ku ne xam na ni nagam yeeg xareem yeeg yëpp bi yoon moom maas dinaa jokkoo ak Serigne Saliou Thioune léegi maa leen ko dig yéen ñi ñëw fii dama bëgg ma yeb leen sama oto bi ñu dem ngeen jël arrivage yu nag yeeg yëpp yéen waaw non yéen seen engagement man maa ko jël yoonu kenn newu ci ndigalu Mor Oussar ak Serigne Saliou Thioune yéen man maa leen engagé maam Ali yow sama rakk ji nu mu tudd Amath Maas yow ak sama doom ji du ak Mbay
waaw mbay nag daawaati jéeg daa waroon waaye ren dootul wor di nga worati dootu ko defati de non màggal gi moom bu ma safaree le 7 le 8 maa nga Touba barke Serigne moom ma fii nii lan laay def Sénégal man lan laay def Sénégal. dañ la ko ñaan gars yi nee nañ ren bul jooy bu màggal gi di barke alxuraanu karim buñ ko yóbbu woon Japon dootuma ñëwati Sénégal man lan laay def Sénégal lan laa fiy def màggal gi ma fi indi barke Serigne Touba Mbacké lan laa fiy def sama safar gii la set bu passé le 8 ma dem Touba lan laa fiy def defuma fi dara. ndeysaan defuma fi dara Serigne Touba rek ma ñor at màggal gi rek ma ñor defuma fi dara laa fi deful lan laa fiy def. mais xala gars yi nee nañu ren moom bu màggal gi weesoo bul jooy parce que yow xam nañ ne doo bëgg màggal gi jeex. man jooyu ma damaa amul ci kii sago kii carte déggu ma ne la man sama mbaax kii la man ku ma naw kii a tax man kenn bëgguma ngir beneen domaine kii a tax ñu bëgg ma kii a tax ñu naw ma kii a tax ñu fonk ma sama sauvegarde kii la man sangu ma naanu ma takku ma kii sama galaaj ñu xala na nga dof sama safar gi programme bi dama ne la suba gi am na laax gis dama ne la safar gi ren maa ngi ciy gërëm sama nijaay sama xarit Baye Mor Kase waaw xam nga nit nag bu la yàlla booleeg moom ngeen màggandoo yarondoo doon fanaan benn lal yàlla def la nenn ni mu nangul la ko loolu yombut ndax amaana am na ñoo xam ne yaroon na ak ñoom juddoon ak ñoom màggandoo ak ñoom te nanguluñ ma li ma sëriñ bi defal moo tax fu ñu toog seen xol yi day lekku day mel ni asi ba koy lakk waaw man nag sama nijaay bii Baye Mor daf maa nangul te dinaa la wax benn affaire maas nga dégg képp ku ma nangulul Sénégal képp ku ma nangulul li ma sëriñ bi defal barke Serigne Touba Mbacké Xaadimu Rasuul dañuy ubbi sa néeg rek gis nga wow ko ndax man sëriñ bi teral na ma ba pare man tedd naa man tedd naa man képp kuy concurrence ak man wala nga may jaay doole wala ngay bañ li ma yàlla defal da ngay ma ñàkki sama ndey ak sama baay dañuy ubbi sa néeg rek fekk nga dee man tedd naa man kenn mënut a xeex ak man sëriñ bi dimbali na ma danga may nangul rek nekk ci jàmm nanguloo ma dama lay ray ma ñàkki sama ndey ak sama baay képp ku ma nangul dangay am jàmm boo ma nangulul dama lay ray ndax yàlla dimbali na ma non bu kenn xeex ak man pare naa yàgg na. safar gi bu ñu xëyee dañuy jàng alxuraanul karim bi sama nijaay ji moo yor kaamil yi sama nijaay Lamine maa ngi koy nuyu bu baax di jàmbaari Serigne Amsatou Mbacké di nuyu samay nijaay Njaabi Maane Kase Ibra Kase di nuyu àdduna di nuyu mbokk taalibe yëpp dañuy jàng alxuraan nafar waaw suba gi bu nu paree defar naa ay pain olo yu doy waar yu bees tàq ci suba gi la dañu koy bër ba mu saf am na ay mburoog too tamit dañuy defar too ci wet ga am ay mburoog too ak café gu nooy ñàpp laaxu lëtëri dina am laaxu soow dina am mayonnaise ji too ba lay àndal bu nu paree xaside yi ñu maddaa xaside yi jolli ba ay booru 1 heure añi day teel a pare 1 heure et demi añi pare ay yàpp ceeb la yàpp ceeb dinaa leen woon gillem yéeg nag yi ma jënd léegi ay yàpp ceeb la yàpp ndawal li mooy ëpp ceeb bi dinañu defar 6 mbana ceeb yàpp ceeb ak 2 mbana mbaxalu yàpp mbaxalu naar waaw bu nu paree ñu génnee jus yi maa ngi ko defaree ca àjjana ja non jus yi doy waar ay cocktail ay moulon ay mandarine
gazeuse amu fa boisson gazeuse soxlawu ma ko ca xew ma ay jus yu qualité laa defar naturel si see ketchup yeeg nuuru laa ñëppay ñëw bu nu paree ñu naan jus ak ndox ci bouteille yi ay Evian yu mool naan ko ba añ ba pare loolu si ngom yi maa ngi ko jëlee Amérique mi ngi sama saak yee yaa ngi dégg bu nu paree ngoon gi ay booru 13 ay góoru 15 heures 17 heures beñe sucre yi génn beñe koko yi yow xanaa da nga ay beñe koko ñooy génn ak ay sucre ak sele ànd ak ataaya bu neex was ak jànkatu xasida yi di dóor óor boobu di jolli 18h30 nag Mouhamed Alla Diop ñëw samp Cheikh Mbaye jàkkaarloo mu Tawfekh Mbaye Mouhamed Niang Fallou Tine Khadim Kebe Cheikh Diop Mbaye waaye man dinaa woote kenn di bañ a ñëw yow man dinaa woote man kenn di bañ a ñëw yow xanaa da ngaa dof suba incha allah ku te Géejawaay marché Ndiaye man adresse laa boo ñëwee ba Géejawaay ne kër ñoom buusa ñu ne mu ngi ne bokkuma ñee xam da ngay ñëw ne ana kër ñoom diw ñu lay xool di la du ñu am neel ana kër buuse mu Serigne Touba rek ñu yóbbu la ba sama kër man carte d'identité laa monument laa man dooma laajte mukk di réer loolu Serigne bi defal na ma ko suba incha allah rabi teel a ñëw di nuyuwaat sama mbokk yëpp sama waa kër néegu yaay maabo yi ak sama waa kër néegu baay bambara yi maa ngi leen di nuyu samay doom ak sama soxna di nuyu samay am di jàmm ak sama xarit di nuyu waa Amérique gépp xale yi fa nekk di liggéey ñëpp a bëgg a ñëw ñu ngi may soññu naan ma safar gi da nga koo waroon a def fii doog koo def Sénégal bu ëllëgee déwén dinaa safar Ndakaaru safar Amérique incha allahu rabbi waaw non dañu ma jooytu ba sonn bi may ñëw nii rek booy yi dañ ma jooytu booy yi dañu wax lu nekk jooytu ne ma baay bu sa gain safaral fii ma ne leen c'est trop tard programme wu ma ko waaye incha allahu rabbi nañu ma xaar déwén dinañu safar biir Amérique safar gu rëy bu nu paree doog a safar fii incha allahu rabbi waaw nanu xam ni daal c'est annuel yàlla na Sénégal am jàmm yàlla na réew mi am jàmm te ñu bàyyi di wane faux usage de faux yi faux visage yi man daaw ku ne xam na ni Touba xawoon naa am ndox waaye bu amee ndox bu ndox mi di bu ndox mi taayoo du ma ko wone Touba laa ne ndax dafa am ay tubaab yu nekk ci àll bi bëgg a màggal si te bu ñuy gis loolu du ñu ñëw nañu waxante dëgg affaire du xeex du guerre technique la man daaw bu ndox mi ñëwee damay bàyyi ba ndox mi dem ma ñëw wane ni lii ndox mi lii amul ndox man noonu laa mës a dundee ba loolu sax moo ma man benn yoon laa mës a am ak ci àddina patriote problème te problème bi fa la jóge woon mooy ndox mi ba mu taayee Touba am ñu koy wane ma ñëw ne ndox amu fi boobu xamuñu woon fu may waxee ñu naan buusa bàyyil fenn bàyyil li ndox maa ngi fa boobu ñu ngi seen bëgg-bëgg la woon waaw waa gis maanaam man boobu ba ma koy def maa ngi sóoraale nasaraan si ñoo gën a bëgg Serigne Touba te bu ñu gisee yenn image yi du ñu ñëw kon gars yi nekk Sénégal influenceurs yi laa wax ak ñi nga xam ne lu ñu wone nit ñi gis ko nañu bàyyi di wone yenn image yi nañ bàyyi ba ndox mi di dem ñu doo ko wone Touba bi di gis adduna di gis te Touba ngi nii ndox amu fa le 8 laay dem dinaa leen toppal màggal gi ba mu jeex tàkk waaw rendez-vous suba incha allah